tax du yéeme mooy ñi nga xam ne ñoom la jaar ñooñu ma la limal ni ñoom la jaar duñ ay kilifa yoo xam ne ku ci jaar da ngaa war a ñëw rek mel ni waaw ndax Sëriñ Tuubaa ku mu njëkk ci yow rakkam jaar ci yow doomam jaar ci yow nga ñëw nag ak sa bàyyi bopp boo xam ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa lu ne nga ñëw nag bàyyi loolu lépp yow itam liggéeyal na Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne nag kenn ñu wérante ko donc kooku noonu rek la mën a loolu bokkoon na ci li mu gën lu aju itam ci ay liggéeyam daana liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci li nga xam ne moom la sëriñ bi daan liggéeyee moom tarbiyu jaami yàlla yi ngir ñu jóge ci ay caaxaar dem ci dëkk loolu sëriñ bi liggéey na ci liggéey bu mag a mag ndax sanc na ay daara yoo xam ne jamono yooya foofa mu ko sanc ay àll la yoo xam ne àll yu jafee dem la yu jafee dugg la te na mu ca duggee bëgg a jaamu yàlla waaye bëgg a liggéey taxoon mu dem def loolu te loola ba mu koy def man wax nañ ne bu dee dëkk bu ñu wax am na ay dëkk yu bëree bëri yoo xam ne sanc na ko njabootam bu bëri itam nekk fa ci ay dongaa fa ay jëwriñ di fa bay di dunde waaye di fa bay yóbbu hadiya loolu it ba mu koy def tax na mu sanc ay daara yu bëri yoo xam ne bokkuñu bu ñuy wax Daarul Muxti bu ñuy wax Daarul Muxti sanc na ko 1961 loolu yàgg na 1961 la ko sanc te jëkkut nag ci ay daara Daaru Karim yaakaar naa mu njëkk ci ay daaraam ndax Seex Masamba fekk na muy Daaru Karim gi nga xam ne fi la ñuy defee Laylatul Qadri bi tey Daaru Karim boobu mooy njëkk ci ay daaraam ndax bi mu koy sanc fi la fekk Seex Masamba ndax Seex Masamba moo ko fa yabal loolu mooy li gën a siiw kon bi mu sancee Daaru Karim it am na ay jëwriñ yu bëri yoo xam ne fa lañu am na ay njabootam itam yoo xam ne fa la ñu ganee àddina fa la ñu wàcc liggéey fa la ñu leen denc ba tey jii seen barabal boo demee ci kër gi koo ci laaj am na ñoo ñee ñu fa denc am na ñu ñu bokkal ci ñiy dund booy jur jigéen xam nañu kon foofu mooy daara bi ñu njëkk a sanc muy Daaru Karim 1961 sanc na dëkk bu ñuy wax Daarul Muxti tey jii Sëñ Abdul Ahad mooy ka fa féete ma nga fay liggéeyal boromam di fa def la nga xam ne moo taxoon bàyyam def ko moom itam kon ñu ngi koy ñaan suñu borom dimbali ko ci bu baax ba ni mu bëggee liggéeyal bàyyam mu amee ko na mu ko bëggee moom Cheikh Abdul Ahad def na ko itam jumaa di fa liggéeyal suñu borom man ko Daaru Muxti boobu nag si 1961 la ko si Daaru Rahman Darma mooy Darma yi nga xam ne moom la gën a siiw Darma ci gën a siiw waaye Daaru Rahman la Daaru Rahman Darma boobu nag sanc na ko moom itam 1970 daara jooju itam ma ngay dox ba léegi Sëriñ Seex moom la fa ay doom am nekk kon daara jooju itam la ko taxoon a jóg way juróom bàyyi ko fa ñu di ko fa jaamoo suñu borom di ko fa liggéeyee ne ngir yóbbu addiya kër Seexul Xadiim loolu mooy dox te daara jooju di daara 1970 ba ko suñu Moodu Faty Khary sancoon loolu lépp tam am na daara yu ñuy wax Ndaaru Nguy amoon na daara ba Jogo danga ca yoonu ci waawan ya waaw Sëriñ Seex nekk na fa ak Sëriñ Basiiru ak ñu bëri ci njaboot ji ñu nga koy liggéeyal suñu borom kon suñu Moodu sancoon na ay daara yu bëri itam yoo xam ne da ca daan yabal ay dongaam ñu di fa liggéey di fa jaamu yàlla di fa def santaane Xaadimu Rasuul di fa sàkku tamit alal yu lew ndax kër Sëriñ Tuubaa luñ fa yóbbu daa war a lekk te moom da daan yëngu lépp lu daan yëngu hadiya la cay jiital ndax mboolem ñi mu
jamonoonteel ci waa kër Serigne Touba xam nañ pëste ko ci Serigne Touba te loolu la ko may xam na njëlbéen nga dégg nga la ma la wax ca way juróom kooka ku mu jur doo doon ko waroo doon ku ñu nattale ci taal kon moom itam noonu la doxewoon xam ne tarbiya daal def na ko ñoo xam ne ba tey jii boo leen gisee xam ne ñii yar nañ leen jàngal nañ leen waaye nag toj nañ seeni xol ba lépp loo xam ne si bëgg nga ko ci ñoom danga ko am bu dee lu yàlla gën wëlbatiku woon it nekkoon koo xam ne ku bañ ko tooñ yàlla ndax ni ko Serigne Touba bañoon rek da ko bañoon kër moo ko defoon nag yarkat boo xam ni kenn mësta def lu naqari yàlla ci kanamam te du la ko te du dala koy daal di wax te du dala koy daal di wax ba saasa nga bàyyi ko mbaa nga génn abal doon fekkoon da ngaa toog ci ay dégg ñaare ñu ko gën a def loolu it ba ko defoon kon waaye nag buñ nee nit ne baax na ak nu mu mën a mel ay bokkam dañ koy wax diggam ak mbokkam yi buñ nee mbokkam yi nag la ko gën a jege mooy mbokk yi mu bokkal Cheikh Massamba mbokk yi mu bokkal Cheikh Massamba nag diggam ñëpp tax na lool ba ni mu ko bàyyi ko diggam ak sëriñ moo may suñu borom def na mu di taalibee ba sëñ Modou bàyyi ko fi moo sëriñ Mahmoud sëriñ Mahmoud a nekk fi ak moom mu topp ci gannaawam ànd ak moom ñu liggéey sëriñ Touba mu def taalibe ci moom lépp lu ñu liggéey mu ànd ci ak moom di jëfandikoo digalam di bàyyi tere ànd ci ak moom loolu ba yàlla def ci biir xilaaf ak sëriñ Mahmoudan ba ko suñu borom moom sëriñ moom tax waaye nag terewul lépp nag sëriñ Mahmoudan lay diglu ci lépp lu sëriñ Mahmoudan santaane booba itam dana ca taxaw na mu ca war a taxawe defe ko na mu ko war a defe ba sëriñ Mahmoudan mësta nattale parce que sëriñ moom tax waaye ñi ki noonu alaaqaam ak sëriñ Mouhamadul Fadil ñi nga xam ne booba jamono yi moo nekkoon xalifa sëriñ Touba moom ay xalaafaam ak moom yaatu na lool ndax ni mu amee woon xalaafa ak waa kër Serigne Touba yépp na waaye nag jamono yooyu Serigne Fallou moo fi nekk Serigne Fallou booba santaane na jumaa ji ñu koy liggéey Serigne Modou Faty Khary tànnoon na fii ci kër gi ci ay jëwrinam yu mag tudde ko daaray jumaa ji lu mat fukki donga ak ñaar moo gën a siiw ci ñu ko dégg fukki donga ak ñaar daal moo gën a siiw fukki donga ak ñaar yooyee kenn ku nekk doole ja war a nekk ci ndaw moo nekk ca moom ñu ne leen nag yéen seenu sas ci daara ji mu liggéeyal Serigne Touba ci jumaa saa yu jumaa ji yeggee wàcc ni fukki donga ak ñaar yooyee nag mu sañ mu teg ku ci xaddam ku ci tànkam metti képp bu fekkee dem nga ba mënatoo mu teg la fa yow wutal nga fukki donga ak ñaar yooyee ñoo fa nekk ci liggéey ci jumaa ji ba yàlla def li ñu bëgg lépp suñu borom defal leen ba nga xam ne fukki donga ak ñaar yooyee ñoo ni ci jumaa ji ba jumaa ji yegg ba jumaa ji yeggee itam kenn ku nekk sa ngërëm mat na jumaa ji moo leen dese woon ci ngërëm ca la leen suñu moom jiba ba jumaa ji yeggee nag dañu bàyyi liggéey lan leen yeewi xam ne seen ngërëm seen waa foofu lañ ko ajoon fukki donga ak ñaar yooyu nag am na fi ñu fi nekk ba léegi di ñëw di siyaare si ci Serigne Cheikh am na nag ñu fi génn àddina ginnaaw am na ñoo xam ne itam ca biir liggéey ba lañ génne àddina ñu daal di wut keneen wutal lañu loolu it am na dégg naa siiwul kon ñoom xam ne sëñ Faty Khary itam loolu itam ci liggéeyu Sëñ Touba ginnaaw émission bi dafa gudd maanaam moo waral pàcc bu nekk rek dañ ciy tënk kem laay lañ ca man ñu xamal ni noonu la meloon ci Sëriñ Touba eggu doonoon na taalibe Sëriñ Touba boo xam ne maanaam ni mu ci meloon moom dafa yéeme maanaam sarixam matoon na sëpp
waaye yàqutul dara ci xaqiqa sariya am moom lépp loo xam ne si daanaka nekk nag day dëppoo santaane yàlla yi nga xam ne rawatina Serigne Touba moo ko daana bari lu mu jàng alquran lool te daana bëri itam wax daana bëri na yoo xam ne di ko taxawee guddi ndax guddi moom ñi ko xam ne ëpp ne ñu daw nelaw te ku ne xam na ñu ci fanaanee taxaw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom digaloon na ko waaye nag jaam yàlla yi nga xam ne ñoo gën a bëri daanaka kon suñu daawul toog benn yoon guddi boo xam ne dafay tëdd nelaw ba mu jeex waaye nag li ci gën a yéeme sax mooy daanaka dafa daan fanaane xoole bi lii xaaj bii alquran la koy jàng xaaj bii mu werd ko di ci sabbal subhanahu wa taala xaaj bii mu di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaj bi itam di ko taxawal guddi gi di ci naafila ay naafila ndax suñu borom daf ko digal loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan lak asaa rabbuka an yab'asaka maqaaman mahmuuda subhanahu wa taala moo ko digaloon sallallahu alayhi wa sallam sëñ moom itam taxaw na ca taxawaay boo xam ni ñëpp ñu ko jege xamoon nañ ne guddi moom daaw ko màggale ne raw xam mu ko daan defe rek moom ñi ko gaa yi baax yëpp di def loolu mu nekk ca ba yàlla sax ci guddi boobu la ko moom guddi yooyu ci taxawaay yooyu ci jaamu yàlla yooyu ca soriwu ko ñu ko yàlla yoon kon ñoom itam boobu la eggoon ci jaamu yàlla waaye daal jaamu yàlla yàqutuñ dara ci taalibe di gëm ak doomi Serigne Touba yi nga xam ne ñoom la jamonante defu leen woon ay mbokk defu leen woon ay doomi baay daf leen a defoon ay doomi Serigne ñoom ñoo leen defoon daan leen defal li mu daan defal seen baay di ko di jox addi tey lu mu am ci njabootam li ëpp ci ñoom da ko tudde kon kooku boo xoolee ak njabootam xam ne def na di ko war di gëm ak Serigne Touba di gëm ak ay bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Massamba rafet na lool fonkoon nag ak bokk lool fonk bi ak bokk mënut a paase kër goo dugg ci yoonu bi xam ne fa aw turandoo yóbbu tudde na fa doomam boo demee Daaru Muxti da ngay defee ne sax fii la dëkk ndax boo demee Daaru Muxti Abdul Qudus am na ci kër gi seen Moodu Awa Balla am na ci kër gi mooy seen Moodu Kara seen Ousmane seen Moodu Abi ak ñu bëree bëri ñoo boo demee Daaru Muxti ñu lépp tudde na leen te njabootu maam Thierno rek boo demee kër maam Cheikh Anta tudde woon na doom maam Cheikh Anta ba ci Cheikh si seen yàlla jël jël ñu tudde na ko doom ñu bëree bëri ba ci sax ñu bokkaloon nag diine ji te bokkuñu tarixa Alaaji Abdou Aziz Dabakh am fi aw tur kon kooku ñi nga xam li yàlla di waxtasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu moom doon na ko dunde doon na ko doxe ci la dox itam ba yàlla def ko defal ko li mu bëgg muy ngërëmul Serigne Touba te am na ko nekkoon koo xam ne itam jaamu yàlla la boo xam ne liggéey it nag moom da ko fonkoon ba tax na mu teel a am teraanga ba tax na tey jii di tax ñu defee fii émission bi bëgg ngeen xam ne itam nekkutoon it nag ku yaafuus nekkutoon it toog ci kurusam rek ba tax na daawul liggéey da daan liggéey nga xam ne ci kasbul xalaal sàkku sa alal joo xam ne lew xamoon na li ci loolu ba tax na taxoon na mu daan mu sàkku woon loolu ba tax na mu amoon teraanga joo xam ne jamono jooju nii waa na moroomam ñu jamono teel na ko ndax bokk na ci ñi njëkk a am tabax tey jii ci Touba muy tabax bii nu toog di wax ak yéen moo ko tabax te am na ak yeesal am na luñ ci yeesalaat waaye moom moo ko defal kon tabax bi itam ku ko xool xam ne ca jamono jooja waxtu wam ko fiy def jàppuma année ba nii waaye sori na lool ndax bokk na ci tabax yi nga xam ne moo njëkk waaye nag ci ak taalibe bi itam eggoon na ci tabax bii ñu toog
étage la ko fondement woon boo demee ca kaw da nga fekk côté yaa ngi tax waaye la ko waraloon mooy Serigne Mouhamadou Fadil digle woon na ni kat fii jamono jooju bu kenn tabax étage te jumaa jéegu ba mu ko déggee ndigal loola la yemale tabaxam fii mu ko yemale ba tax na loola sax mooy ndigal li nga xam loola sax moo sabab kër gi moom buñ doon étage it xëy na feneen waaye fii moom moo war a defu ba léegi xëy na sax suñu borom dana dogal nugul ko waaye ndigal loola xëy na mu doon jëfandikoo di ko sàmmoonte moo waral loola amu ci ba tey waaye boo loolu ci taalibe la ko ba mu ko defut itam ku ne xam na ni mën na ko ndax ci la daal di demee tabax bii ci suñu kanam mu daal di koy tàmbaliwaat defar ko ngir gis ni ko toll na ne bii kon loola mënoon naa yëkkatiwaat ci kaw waaye ak taalibe moo ko mayoon bu déggee ndigalul Sëriñ Tuubaa rek da ko daal di jëfandikoo na nga ko bëgg kon kooku ak taalibe la woon kon Sëriñ Tuubaa ak jullit la woon ak taalibe la woon yarkat la woon mu ngi génn àddina nag moom Sëriñ Modou Fatick ci guddi samedi gaaw ci weeru safar tolloo 1978 le 3 février 1978 loolu la Sëriñ Modou Fatick génn àddina tolloo tamit ci atum hijriya 1398 kon yaakaar naa boo ko xaymaa ci juróom benn fukki at ak ñaar wala ñett ci la génn àddina kon Sëriñ Modou Fatick mooy ki nga xam ne daal dundal lépp ci loolu la tax na loolu sax xëy na ñeex nañ cee ay si teel nañoo wax loolu waaye dañoo yaakaar ne xëy na nañ bàyyi ba laaj bi ci mbirum lay xam ne dañ wax ko ba noppi dañu wax ñu génn àddina ndax dañoo bëggoon a taataar wax ba fàtte waaye fàtte woon na ne itam lay ci xabar moo taxoon ñu la waaye daal kooku daal mooy Sëriñ Modou Fatick ci gàttal ngir ngeen xam ne moom la daal bu ko defee bu émission gënee yaatu danañ ko gën a xam. jërëjëf Sëriñ Jili Mbacke Fatick moom moo doon àddu di doom ci Sëriñ Cheikh di doog xalifa Sëriñ Modou Fatick yaakaar naa lii daal ñu benn naataangoo ñu ci suñu bàyyi makkan balay sax ñaata temps def bu déggee waxtaan yi moom wax ni ko commentaire boobu muy tudd wax na koy tere ba tax na loolu kon dana ma ci dal waaye daal ci yitte ji solo si mooy yi ñu doon laaj ni kan mooy Sëriñ Modou Fatick donc tubaab di wax naan aar seen ñu wax ni kon sëriñ bi indi na lu naan xam naa rek si niñ ko waxee ci taxawaay yi nga xam ni waay juróom amoon na ko si moom nga jaarale ko ci ay daara jaarale ko ci kilifa yoo xam ni tàggal nañ ko def ci moom ay melokaan yoo xam ne tey moo taxoon moom boobu taxawaay amaa yi ñi nga xam ne ñoo lay njabootam nga wut ko liggéey yi nga xam ne def na ko si ñoom ak ñoom seen taxawaay tey su ko naan dugal ko fi waaw sëriñ bi ginnaaw bu ñu waxee nag mooy kan dana ku génn àddina di nga fi bàyyi njaboot ku génn àddina di nga fi bàyyi njaboot boo xam ne itam njaboot la bu xam ne bu am solo la ndax yàlla suñu borom li nga xam ne moom la digal moom la gën a soxla ci jaam bi fi jóge li mu gën a soxla ci ñu fi bàyyi mooy njaboot bi ñu fi bàyyi wala béréb bu mu defaroon nit ñi di fa jaamu yàlla wala teen bu mu gasoon nit ñi di ca naan wala di ca jariñu daal wala garab yu mu jëmbatoon nit ñi di fa toog di jaamu yàlla yooyu yëpp njariñ la da ko fay fekk comme ni sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man banaa lillaahi banaa llaahu baytan fil janna ñu jàkk joo tabaxoon ba jóge fii tam njariñ la fekk tabax naa ay jóg dëkk bu mu nekk xëy na ci jamono jooja tabax ci jamono waaye fu mu nekk rek def na fa jàkk joo xam ne tey jii ña fa dëkk tey jii njabootam nga fa nekk defaat nañ ko jumaa ju mag sax jamono yam fay dëkk booba dëkk ba du mat jumaa ba tax na mbooloo mu mat jumaa du fa ne waaye nag bu ko defee dana fa def jàkk joo xam ne donc yi danañ xam ne dañ leen a julliloo daal di
damay daal di dugg ci loolu itam ci ponk bu mag boo xam ne nag ci la sëñ Mourou Faty Khary defoon nag ak jaamu yàlla wala boog ci la gënoon a nag nekk nag di ci liggéeyal Serigne Touba ci jaamu yàlla ponk boobu nag mooy laylatul qadri ndax laylatul qadri nekk na loo xam ne suñu borom da cee da ko wàcce muy loo xam ne guddi gu màgg la xayrun min alfi shahr innaa anzalnaahu fi laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu l-malaa'ikatu war-ruuhu fiihaa bi-izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. suñu borom guddi googu boo ko doon xool ay njëriñam yu mat na yu ñetti fukki at ñu wax ci xayma alfu shahr waaw mu jëloon na guddi googu nag def ko nag ak jaamu yàlla waaye nag di ko liggéeyal Serigne Touba ngir xam ne bi ci Serigne Touba dëkk ci jaamu yàlla ngir xam ne itam weer bi nga xam ne ci la nekk di weer wu màgg di weer wu koor di weer woo xam ne suñu borom moo ko moomal boppam moo di fayal boppam jaam lépp lu ñu def mu jël weer woowu nag def ko mu di weer mu tànn guddi ga ca gën innaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin Alxuraan wax na kon guddi boobu mooy li gën a màgg ci guddi yi suñu muudu dem jël ko nag mu di guddeel mu di ko màggal kon waaye nag la ca gën a baax nag mooy màggalu ko rek ci da koo soob mu dem def waaye da caa laaj ndigal jamono yi nga xamee ne nag tàmbali na ko wax nañu yàgg na lool waaye comme at ma moom jàpp ma ko te xamuma man at la dama koy bàyyee gëstukat yi nga xam ne ñooy gëstukat yooyu xam nañ at mi ñu ko tàmbali xam nañ ki ko ci joxoon ndigal waaye ka fi nekkaloon Serigne Touba ci jamono jooja wax nañ ne jox na ko ndigal mu daal di koy tàmbali am nañu wax ne itam ci dundu way juróom moom Cheikh Massamba moo ko jox ndigal mu dem tàmbali ko di ko def ci këram ba yàlla àtte Cheikh Massamba bàyyi ko ñu di ko defaat ba yàlla àtte laylatul qadri googu nekk na di ko def ba 1978 la fi jóge laylatul qadri googu nag moom ni mu ko daan defee daana def togg ay bernde di ñu séddale waa kër Serigne Touba yi ay hadiya daana ci dajale hadiya yañ ko jox yépp itam xëy suba yóbbu ko Serigne Touba ñu ne Serigne Touba nag Serigne Mahmoudan bokkoon na moo doonoon buntu ci Serigne Touba daana dem siyaare bi ko jox ko hadiya yu bëri ngir mu yóbbu ko kër Serigne Touba te loolu lépp ci jaamu yàlla laylatul qadr rek la ko waaye nag boo wax itam mu jógee fi nag bàyyi fi nag njaboot boo xam ne moom suñu bàttale bi mu defee loolu comme 1970 yàlla nag def na nag ca samedi la màggal ba bis ba del si ñu di ko muy ñaar fukki fan ak juróom ci weeru safar ci waxtu guddi lañu wax xaw ma wan waxtu la waaye guddi gu xaaj la ndax def na nee na ñu def na ay awraatam ak yépp bu jàll ci biir néeg bi ca la ko yàlla suñu borom moome donc ba ñaar fukki fan ak juróom ci safar 1970 donc le 3 février sëñ Abdoul Ahad ñu ngi koy ñaanal ci bis boobu sax léegi bu agsi ak lu nekk mu def ko yàlla ko ci yàlla dëgg yàlla bi mu fi jógee nag bis boobee 1978 ba suñu jot ñi tey jii ñu ngi waxee ñu ne 2014 Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Mourou Faty Khary mooy ki toogee jotaay waaye moom Serigne Cheikh moom nag lott naa ci wax ci moom ndax damaa dégg na moom waaye daal xam naa ne Serigne Mourou daal di dellu si waatoon jamono
Cheikh ànd na ak mboolem njabootu Serigne Modou Faty Khary taxawalaat nag bis bi waaye taxawalaat kër gi waaye taxawalaat yi nag ndonoon Serigne Modou Faty Khary li mu fi bàyyi muy ndonoon li nga xam ni mooy lislaam moom la fi Serigne Cheikh taxaw mooy fépp foo xam ne daara Serigne Modou Faty Khary amoon na fa Serigne Cheikh ànd na ak njabootam ñu juboo ci kenn ku nekk fa nga mën a nekk gën faa dooleel Serigne Modou Faty Khary nga nekkal ko fa di ko fa liggéeyal kenn daay lay la Serigne Modou daan def nga jox ko kenn ku nekk boo demee fa mu féete wax dëgg yàlla la mu fa def bu fi Serigne Modou nekkoon ba jamono ji bu fa mën fa passé lool ba tax na Serigne Cheikh itam nekk ci loolu ba Laylatul Qadr gii ñu defe ko Touba ba yàlla def 1978 ba 2001 yaakaar naa 2001 la ñu yóbbu ko Daaru Karim ci ndigalu Serigne Cheikh mu laaj ca ndigal Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Touba ak Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Massamba mu fi fekkoon ñu jox ko ci ndigal mu yóbbu ko foofee ca Daaru Karim te nga xam ne fa la Serigne Modou Faty Khary njëkk a am ci daara ñu yóbbu ko màggal ko ñu di ko fa defee moom Laylatul Qadr gii di ko fa def ci anam bu ne Serigne Cheikh bi mu defaraat Daaru Karim boobu nag defaat na ci itam ay liggéey muy taxawal nañ Daaru Karim lotissé ko génn ci ay kër ba njabootu Serigne Modou Faty Khary gépp tey fa lañu féete taxawal fa jumaa yoo xam ne ñëpp gis nañ ko yaakaar nañ ko julli rek moo ca des yàlla nañ ko suñu borom yeggale te mu jiite te ñu julli ca lu yàgg ak moom lépp nag mu ànd ko ak njaboot yi waaw Cheikh Mahamadou Fadal ba ci Mame Fallou ñëpp ànd ko jàppale ndax buñ ko jàppalee toon itam moom liggéey bi du dem fenn ndax kenn rek mënta def waaye nag bi nga xamee ne moom Serigne Modou Faty Khary bàyyi na ko njaboot yëpp dañu koo topp ànd ak moom liggéey mooy liggéeyal Serigne Modou Faty Khary ñu ànd ko ba tax na Laylatul Qadr fu mu yegg ñoom ñoo ànd eggale ko ba mu demee Daaru Karim nag ak tey jii ña ngi ko fay defee nu raaw nan ko doon defee Touba ndax mbooloo mi ñu doon def yàlla def na dafa demoon ba nga xam ne xataay ba sax mujj na mbooloo yi xajut fii ñu yóbbu ko Daaru Karim waaye nag bañ fa demee itam ku ne gis na ne Daaru Karim tey jii mbooloo ma fay teew boo ko dikkee da nga xam ne ñii kat bis bii leen seen bàyyi fa sàmm nañu ko fonk nañu ko te ñi ngi koy defee itam na ko seen bàyyi woon di ko gën a yokku ndax Serigne Cheikh tey jii lu daan dikkal Serigne Modou Faty Khary ci ay ndaw ku doon benn la fukk dana ko ñëwal waaye fukk yooyee dana ko delloowaat ci biir njabootu Cheikh Massamba fukk yooyee dana ko delloowaat ci njabootu Xaadimu Rasuul delloowaat ci lépp ba nga xam ne berne ya fay ñëw yëpp nag bëtam bu ci tegu waaye lépp da ko tegaat ci loxol rakkam xaritam Serigne Yaxya Mbacké moo di ko taxawul te moom itam taxawaay ba mu ca taxaw ku ne gis na taxawaay bu rafet boo xam ne la loolu liggéey ba metti na waaye mu jël lépp xam ne magam xaritam sëriñam jox na ko ndigal mu di ko taxawee na ko war a taxaw yàlla ko ci yàlla ko jàppale dimbali ko ba ngërëm la cee sàkk suñu borom def kon ndog yooyu suñ moo ko santaane ko taalibe yi it nag jóg ci fonk ndigal loola topp ko ni ñu ko topp ni leen ko sëñ moom digale woon ñu koy defale sëriñ waaye sëriñ bi it nag jël loolu di ko delloowaat ci jaami yàlla yi ko sëriñ moom daan la waaye nag di ko delloowaat ci kër sëriñ Touba gi nga xam ne ñoom rek lañuy jox addiya mu di ko waaye di ko jox nag sëriñam sëriñ Moustapha Massamba ak mboolem njabootu Cheikh Massamba ba noppi itam ñu di fa guddi gi itam ñu fay fanaanee jàng xasida bëccëg bi ñu fay yendoo jàng alquran di fa def lépp loo nga xam ne moo aju ci Laylatul Qadr ñu ngi koy def ñu màggal bis bi kon daal yaakaar naa ne fu suñ Moodu bàyyi woon Laylatul Qadr bu doon ne 1% la tey Serigne Cheikh ak ñi mu ko àndal di njaboot bi yëpp eggale nañ ko ci yaakaar naa 99% wala sa 100% ndax fu ko suñ Moodu bàyyi woon daal moom bu fi sëñ Moodu yu jóge ku xamutoon foofu Laylatul Qadr nekk
tey jii bi mu fi jógee itam buñ ne laylatul xadr Tuubaa buñ ne laylatul xadr faw sa xel dana dem ci sëñ Modou Fadal waaw ndax laylatul xadr guddi la boo xam ne nag suñu borom da koo def ñëpp kon di koy màggal waaye nag màggal la boo xam ne am na ñu ci gën a ràññeeku ñu ci gën a ràññeeku nag sëñ Modou Fadal ca kanam la bokk kon laylatul xadr fii ci Touba ca Daaru Karim bokk na ci ñi gën a ràññeeku ci ñu koy def fii muy sëñ Modou Fadal waaye nag Serigne Cheikh ak mboolem njabootu sëñ Modou Fadal ni nu koy màggale mooy tegu na ci taxsimuhu bi sunnati la Serigne Touba di wax nañ ko màggale guddi sallallahu alayhi wa sallam ñoom waa ko sëñ Modou Fadal ñi ngi koy def ci guddi boobu mooy lan bernde ak jaamu yàlla ak di ko digle ba tax na Serigne si dafa nekk sax dañuy faral seen cérémonie officielle ba ñuy def danañ sax xat ba niñ ko bëgg a defee duñ ko ni defee ngir bëgg koo gaaw doon ndax ñu dem eggale seeni awraat ci guddi gi mu bañ leen yóbbu waaw ba tax na loolu moo tax màggal ga ñu koy def màggal googu nag moom lañu dëgmal tey jii sëriñ bi teg ko ci loxol sëriñ Mouhamadul Yaddaani moom itam mu fekkoon loo xam ne sëriñ Abdul Ahad moo ko yor waaye nag ñoom dañoo amul kañaan ci seen biir ba tax na kenn ku nekk at mu ne da nga jël sa moroom jox ko ngir mu liggéeyal Serigne Touba nga jox ko mu liggéeyal ci Serigne Touba loolu moo tax Serigne Abdou Ahad bàyyi lépp ci ndigalu Serigne Cheikh jox Serigne Mouride daal mu yor communication boobu nag moo sabab suñu toogaay fi waaye daal moo gën boobu ñu ko loolu nu ko defee nag ba 2010 ci la nag yàlla def nag noonu sëti Serigne Modou Fadal yi mbooloo moo xam ne ñoo lëkkale mboolem sëti Serigne Modou Fadal mbooloo moomu nag tudde ko Serigne bi ñu ngi ko sos 2001 dañ ko sosee Serigne Cheikh ci ndigalam lañ ko sose ba nu fa demee mu jox na aw tur tudde ko Ittihaadul Ahfaad wal Hafidaat li Cheikh Mouhamadou Fadal bi taawuni ala tawkiidi rawaabiti l-uxuwwati wal ittihaaad boo xam ne ñoo lëkkale fédération ittihaad fédération wala mbooloo moo ko mën a waxee baax li nga xam ne moo lëkkale c'est que sëñ Modou Fadal yi nga xam ne mooy jigéen ñi góor bëgg nag nekk nag ci genn buum di dimbalante waaye nag nekk ñu soppante itam te loola nag tur woowu nag sëriñ bi moo ko bind ci loxoom jox ma ko man ñi keroog ma indi ko ci mbooloo ba nu ko defee kon yaakaar ne mbooloo yi kat suñu borom def na ca barke ca tur woowee ba noonu rek la ñu ànd ndax ñooy ànd di yëkkateendoo ñooy ànd di daaneelandoo mbooloo moomu nag di dox ci xamante ak di fonkante ba yàlla def 2010 nag ñu ne nag faaw bu nag ñu liggéeyal seen maam ndax kat seen Tuubaa dana sooga ñu tan tay yi ba tan tu jaddidu ndax nen na bi yéen Moustapha teg tax seen yooyu mu doon ñaan nag dana ñaan yàlla bokk ci waaye nag ñuy nag ñu ne sunu maam kat laylatul xadr yi la fonkoon laylatul xadr yi mooy bisam ba tax na amulu bis bi mu génnoon àddina fii danañ ko wàcce lay kaay waaye bëccëg la yàlla duñu ko woote amulu bis bii nag comme moom la amoon ñu ne nag ñun dañ ko ciy liggéey bi ñu ko ciy liggéeyal nag mooy ba ñu sosee mbooloo moomu di kii ba ñu xam ne nag ñëpp ko xamante ne te amuñu benn jafe-jafe ci suñu biir nag ñu ne dañuy liggéey bu ñuy tàmm nag fi ñu koy tàmbalee mooy liggéeyal Serigne Modou Fadal ci li nga xam ne moom la nekkoon def ci ak dundam di ko liggéeyal Serigne Touba ci lislaam muy laylatul xadr ñu sàkk ci nag benn bis boo xam ne dañuy def conférence boo xam ne dañ ciy xam ne diine woo ci mbokk yi nga xam ne mooy suñuy mbokk ñoom lañ bokkal Serigne Touba ñu ñëw wuy suñu déglu ñu teg fa mawdu yoo xam ne yu am solo la ci jamono maanaam thème yoo xam ne yu dëppoog jamono lay doon waaye nag dëppoog lislaam dëppoog njàngalam Serigne Touba dëppoog njàngalam Serigne Modou Fadal loolu itam ñu di ko ci def 2010 ñu tàmbali ko ñun tamit
ñu foofu dañuy jàppee ci laylatul qadr gi sunu kilifa yi itam jàppale ñu ci lool di ñu ci tette di ñu ci gunge ñu ànd ko bu baax a baax di ko defee ni ñu ko bëggee ba tax na 2010 boobu bi ñu ko tàmbalee jox nañ ko seen Sidi Mokhtar Ka moom ci njëkk a defal conférence waaw ba mu ñu ko defalee at ma ca topp def loo nañ ko ku ñuy wax seen Mbàkke Lo at ma ca topp di 2013 def loo nañ ko ku ñuy wax seen Xalid Mbàkke Moustapha moom seen Moustapha Hass at ma ca topp di 2013 def loo nañ ko ku ñuy wax Serigne Makhtar Kébé atum ren jii nag di 2014 ñu ngi koy def loo ku ñuy wax Serigne Ahmadou Mbacke moom Serigne Mourtada moom Serigne Cheikh Fati Fall moom Mame Thiam moom lañ koy def loo waaye nag li tax ñu def loolu juróomeelu at laa nii la tax ñu di ko def mooy at mu ne danañ tànn borom xam-xam boo xam ne dëkk bépp xam nañ ne naw nañ xam-xamam jox ko itam thème boo xam ne dana jariñ mbooloo may toog di ko déglu ñu jox ko mu def ko bu ñu ñëwee ginnaaw suba la màggal laylatul qadr ren bi muy doon talaata di suba ginnaaw la 15 ci juillet 2014 di talaata bii kon at mii loolu lañ ci def at yi jàll itam ñu sëti sëriñ ñu ay xarit yooyu nga xam ne yàlla def na nag ma nekk ci seen kanam tey ñu doyloo ma jiital ma may nag ku xeebu ci seen biir rawuma ca gënuma ca doon seen taalibe doon seen taalibe maam di leen liggéeyal parce que yéene ànd ak ñoom di ñaan suñu borom itam li ñu yéene liggéeyal seen Mourou Faty Khary Lo ci bisab bii ak lépp lu mu ci ñu def ko ba romb yi yëpp ndax ñu ngi xalaat yeneeni bis yeneeni innovation yoo xam ne sët yi danañ ko defal seen Mourou Faty Khary ca dëkk ba di Daaru Karim loo xam ne dana génn bis bi ndax sët yam doon ñaan maamam Cheikh Sëñ Touba doon ko ñaan ñun dañ kaa ñaan yàlla bokk liggéeyal ko Sëriñ Mourou Faty Khary awe ko ci diine ji mu nekkoon liggéeyal ko loo xam ne ñun itam bis bu taxawee foofu ba ñëpp di ca jariñu fu sëtu Sëriñ Mourou Faty Khary nekk njariñ la di la fekk ñuy ñi fi nekk ñu fi jóge ñëpp yàlla di dawal ñu cay jariñ loolu daal ñun sëtu Sëriñ Mourou Faty Khary def nañ ko taxawale ko bisu Sëriñ Mourou Faty Khary di ñaan itam Sëriñ Mouhamadou Yaddaali yàlla defal ko ndam ci lii nga xam ne moom la bëgg ci bis bi yàlla defal ko ci ndam ba mu am ndam yu kawe ci bis yi nga xam ne moo daan jàll yàlla jox ko ci ndam ba mu am tam kawe njort suñu borom yàggal fi nag Serigne Cheikh te yokk ak mbiram lool ndax njariñ la ci kër gi sag la ci kër gi waaye nag noonu mu ko fi yàggalee yàlla na fi yàggal ñi ci gannaawam ñëpp nag Serigne Fallou ba ca Maam Fallou te wéral leen yokk seenu koom te yokk seeni daraja ba li ñu bëgg lépp te bëgg koo liggéeyal Sëriñ Mourou Faty Khary ñu yàgg a ànd ak moom liggéey ko ci daraja yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag xormay Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñu liggéey ñu kon lii daal mooy bi nga xam ne tënkaloon nañ leen ko ci dundu Sëriñ Mourou Faty Khary ci dund ci bis bii di laylatul qadr ñu dëgmal ko loolu lañ leen ci tënk loolu loo xam ne si ne jub na ci waaye foofu suñu borom li nga xam ne moom laa ñaanoon bi ñuy tàmbali moom la loo xam ne nag dëng na ci nag moom xam ne rek ñoo doyale rek ak gàtt buñ gàtt xam-xam ba ñu ñoo wax li ñu war a wax lépp sant bu baax itam ñi nga xam ne ñoo jàppalee wax ñi nga xam ne wax nañ ko ñu mën a daj jamono ñëpp xam kan mooy Sëriñ Mourou Faty Khary ñëpp xam lan mooy bisub laylatul qadr ak nu ko Sëriñ Mourou Faty Khary jàppe woon loolu daal ñu ngi leen ci sant bu baax leen ci gërëm di ñaan suñu borom fépp fu organe de presse bi yegg suñu organe bi yegg am na ngeen ko bëggee képp Sëriñ ci wax waxtaan ci waaju baax na mën ko jaar waaye nag dañuy gàll xëy na bu ñu demee ba ca baas ba yeneen yi waxtaan yeneen yi xam-xam bis bi itam maa ngi leen fàttali ñu ngi koy tuddee Serigne Abdoul Baaxi mi nga xam ne moo nekkoon xalifu sax
dañuy def at mu jot ñu tudde ko kenn ci njabootu Cheikh Moussa saa yu ñu matale ñu tudde ko ci yeneen i mbokk ndax du fi yàlla ren nag yàlla àtte sëriñam bu baax yi